asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen di jaajëfal bu baax ci topp ki ngeen di topp seen YouTube ëttu xam-xam di ñëwaat ak yéen ci mujibaat Ramadan ñu yemoon ak yéen ci ñaareelu épisode bi ñu ngi yemoon ci li nga xam ne mooy almasiyaat muy tarkul masiyaat bàyyi mooy yi ñaawteef yi lu demee nike mooy tandiku ci xool colin gi ni ñuy soloo ci bëccëgu Ramadan ak alxiiba liñ naan jëw ñu di ko wattandiku ci bëccëgu Ramadan ak lépp loo xam ne ci masiyaat yi la bokk muy rambaaj ba ci fenn ak yépp amaa nag li nga xam ne si ne nii tamit des na ko moytandikuloo des nañu ko muy ngëneeli Ramadan li nga xam ne war na muy al ihsaanu te defe naa islaam nag lépp kulluha al ihsaan islaam lépp rafetal la rawatina nag ci weeru koor ihsaan buñ ko waxee mooy ñuy topp julli asiyaam fi waxtiha julli ci waxtoom liñ naan albirru mooy baaxe say mbokki dëkkandoo ak ñi nga xam ne si ne nii suñ boroom def na leen alfuqara way ñàkk yi nga di leen saytu di leen nemmeeku di leen jox li nga xam ne moom lañuy soxla ci weeru koor wi bu ñuy dogu masalan nga di leen jox loo xam ne dina leen doy comme dogu ñu ngi taxawal foofu ci li nga xam ne mooy al ihsaan suba jàmm ci tàkkusaan gi insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah